na affaire ki mom man ko maye da nga bëgg xaliss wa ya der la bëgg leg représentiel célibataire yu jigéen yi wa d'accord abdassis représenter célibataire yu goor yi wa da nga bëgg jëkkeur wa yu da nga bëgg jabar wa soxna ya bëre représenter célibataire yu jigéen yi yow ya fi tok na wa non gaay da xam ñu fi nekkal wa kay wa lool la law maram na ma bal maram na xamna soxla nako ndax xamna bu setan ni di assist ki lay fonto tang lay jeglu ak maram deeng nga deeng nga gis nga bis biñuy sentu wer corps bi comme ni wala wer normal rek wer corps wa tay ñu ngi ci ñaar fukki fan ci baraxlu wa moy le 2 hein tay le 2 2 avril 2 avril bi moy 20 jours ci weru sahban wala sahban mu dess 10 jours wala 9 suñ digënté koor gi juroom ñent fan wala fukki fan mo fi dess bis biñu sentu wër bi bo mané yeen ñi ko ci ban nga bind lu basmala wa ma bismillahir rahmanir rahim 999 moy jooni wa bu manké xamu ko dé ding ko wax nak 990 bu manké ben wa kay voilà jooni bu manké ben ngay bind bismillahir rahmanir rahim waxuma lenen bocc rek wa bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim juroom ñent témèr juroom ñen fuk ak juroom ñent su fekke bind nga ko ci ñu ni tayla sentu bi mumu jubi nga bind ko bala ngon yow wala nga bind lu ko nga ki boko defé safara nga fexé ba premier souru koor nga dogé ko nan ko bo ndog dang koy nan lepp ngay nan waaw dang koy safara bi am lay nan ko sangu ci si ken mën la té bari xaliss ha da nga am borom kër bu la nop dila jëndal fataya ay hamburger hein deng nga ak seen yoyu ngeen di kafin da nga am soxna so xam day mëna ba ci tank am na ci di ray di massage hein ya fi duga ci massage ban tiktok la waaw li la ko def la wax bu soobe yalla mom da ngay fal bur inshallah hein inshallah ma ngi len koy may dernier sou ci sahban kan lay dajé xamoko wa bokal ki nakoy xam xam nga wér buñu éggé fi ni ñaar fa juroom ñaar wa da nga xam day xey wala du xey en tout cas yaakaar na juroom ñent fan mo ci dess mo ngi calculer 9 sur sama kanam rek yeen sa yu ngeen joté film bi da ngeen japp aljuma ji tay ma nga ko bind denc ko ci bis bok mo koy bind ah ye waaw so amé juroom ñent fan bind ko wa 9 jours wa ci 9 sur sun kanam yeen japp len aljuma tay suba le samedi dimanche lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche bi ñew kon dimanche ñu xey bind ko tok xaar waaw buñ ko mëne bind ci dimanche bi xaar buñ ni wër wa nga né rek affaire bi japp na ma sha Allah buñ xeyé wor ci sour bi ba nga won ma dogé ko sangu ci wa bo déggé Allahu Akbar yow bu lek tanaram nako sëcc naan ok sangu ci ñe soy farna dok abdassis hein ñu nga boko défé ken mën la té am kulul yalla sa borom té bo amé ken mën la xagn kulul yalla sa borom che ma sha Allah spécial hein atiri yassan vraiment non ma sha Allah señ bi ñaanal tarkala allahumma inna nas'aluka min kulli hammin farjan wa min kulli dhiqin mahraja wa min kulli husrin wa min kulli fa'isat et cetera wa la kulli khairin sabila bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin ma gay suba ye diom ajab dosis allah